poste bu Siré Dia ba tey justice Sénégal waxu si 94 milliards Mamour Diallo ba tey justice waxu si 29 milliards 600 millions 536 mille bu Prodac ba tey justice waxu si 40 milliards budget administratif ba tey justice waxu si 30 milliards Mbambilor ba tey justice waxu si 9 milliards virgule 7 Nevé Olenda bu Samuel Sarr ba tey justice waxu si 12 milliards Adama Bittogo ba tey justice waxu si Bougazelli 42 milliards faux billets mu ngi këram Papito Kara commentaire ak reetaan 6 mois prison Cheikh Oumar Diagne Karim Xrum Xax ki ñu tëjoon ba dóor ko mooy imam Alioune Badara la moo toog wal fajri nettali ko Sénégal yëpp di dégg dañ ko doon torturé di ko pompe ay pompe muy dajale ay yoo ak gunóor muy dee te bu ñu si ay fan mu dee ñu ne fii am na justice François Mancabou ba tey kenn xamul lan moo ko rey waxul lu si jëm ñu ne tey fii am na justice ñaari gendarme Fulbert Sambou ak Badji may seen mbokk yaa ngi jooy ba tey noppeeguñu commandant gendarmerie ba léegi déggoo ko si wax Moussa Fall ba déggoo communiqué police boo ko yàgg ba tey déggoo leen communiqué ñu ne fii am na justice léegi moom mooy seen nagu seeraas na dem nguy ji duñ ko musa nangu ñaata nit lañ fi épinglé fii si Sénégal ñaata nit lañ épinglé fii te kenn waxu si dara man nag dem naa démb ak maire comme Sonko du mu def jaare sama ñaari waajur góor fi yëmbal fii Thierno Ndiaye tàggu leen c'est 43 ans 525 mois 2285 semaines 15 999 jours tey damay am bilan su ma baari ñin gas foos lu ne liggéey naa ko di cag-cag daaw dañuy sàcc sama moto cag-cag Jakarta ba tey ba fii may wax ngeen barki laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah yàlla ma fekkee timis tey bi kat na lii mooy sama laas su ma deewante li leen ñu miraasee barki Muhammad rasulullah su ma deewante li leen ñu miraasee léegi nag Sonko tàgg nañ ko pare nañ ñu ne suñu dee dundoo gën a dem naa 3 fois si gaal yi may essayé mais suñu projet bi Sonko dina ñëw kii sama perkaa la ngi nii barki Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam buñ naree faagaagal Sonko fii si réew mi yàlla naa njëkk a doon martyr Sonko man Amana Rasul yëmbal laa dëkk yàlla naa njëkk a doon martyr ci daraja Seydina